mbokk yi Natangué TV ñoo ngi leen di siyaare di leen kontaanee mbokk yi nag tey ñu ngi woon fii ci arène nationale Dieyli production moo ñu fi woon ci diggante Ama Dia ak ñammi waaye combat yu neex a neex amoon na fi ndax Boy Faye daan na fi ki nga xam ne mooy Alou Baax Yaay moo doonoon combat spécial bi Bébé Delta moom it aussi dañ koo daan tey Grand Yoff nag am na lu leen naqari waaye mbokk yi ak waa Natangué TV maa ngi di toog ak benn ndaanaan koo xam lu mu la wax ci làmb du deñ Diome ndaanaan dama lay siyaare. Alaaji Fallou maa ngi lay delloo siyaar di la fay bu baax a baax di la ndokkeel ci weer rajab bi ñu nekk. dëgg la weer rajab moom ku ne weer rajab rek sa xel yëpp dem ci sëñ Fallou. maa ngi lay fay bu baax di la siyaar di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp ci Natangué lamb di leen bëggee di kontaan ci ñoom. weeru rajab bi wax nga dëgg dama ma fàttali le 16 le 14 rajab xaw ma la 17 na ma gaa yi jox paas yi Diome ndaanaan. yow nga war a màggal. waaw mais dan may jox paas ma yokk dama yokk ci li ma yor Diop bu ma yàqal ñoom Pablo Fall ak ñooñu nan ma jox paas jot amul ci màggal ki ma dem fasaale la waaye tey ñoo ngi woon fii ci arène nationale ci Dieyli production d' abord journée bi ak mobilisation bi bala noo ñëw ci combat yi. waaw journée bi nag mobilisation bi ñaari mbëri def. dëgg la man moom vraiment bett na ma quoi. te yaa nga naan ñaari mbëri ku ci dellu sa kër bala ngaa tëdd promoteur dina la woo proposé la avance de ndax promoteurs yi mbooloo la ñuy wër te ñaari mbëri ku nekk da ngaa andi mbooloo boo xamante ni combat ëpp na dayo combat bi ëpp na coow combat bi te andi wuñ ci mbooloo bu toll nii kon dañuy féliciter promoteur bi féliciter tamit ñaari mbëri muy Ama Dia muy ñami ñoom ñaar ñëpp seeni nit wuyu si nañ leen def nañ mobilisation bu am solo. mu mel ni ñoom ñaar dañ leen a xawoon a jàppee ay comédien mais du ay comédien de. non duñu ay comédien ndaxte Ama Dia tey li mu bëree Ama Dia ñi ko xamul ñoo ko jàppee comédien waaye man damaa xam Ama Dia ndax dama ko seetaan terrain central yëmbal mu mbapat fa kon xam naa Ama Dia bu baax ñami nag nit ñi dañ ko doon gis ci làmb di jàppee ko comédien tey dafa ñëw summeeku wane ne du ma comédien tey ñami dafa liggéey dafa andi beneen xar kanam boo xam ne day wane ne am na lu mu bëgg ci làmb boo xoolee ñami bi ñëw tey ak ñami bi fi mujj bëree woon na Siteu Faramaare nga xam ne daj na ay coono yu metti pour am lii mu am ndax changement bu bari am na kon ñami jox na cër làmb ji liggéey na defet moo ñëw rek. dañuy ñëw ci combat spécial bi Boy Faye Alou Baax Yaay après ñu doog a ñëw ci grand combat bi. Boy Faye Alou Baax Yaay. mu mel ne arbitre bi dem na ci VAR ñëw ci biir bëre bi ñoom ñaar ku ne bëri nga risque boo xam ne mënoon nga cee ñàkk sa combat waaye nu mu tudd Ama Dia ak ki nga xam ne mooy ñammi ci biir bëre bi combat bi dafa mel ne Ama Dia da koo abrégé de. waaw combat bi Ama Dia da koo abrégé Ama Dia man xamoon naa ne Ama Dia ñëwul pour xeex seeg ñammi day bëree avant arbitre di siffler wax naa ko fee si Aliou mi nekk ADDR nee naa leen ñammi dafa war a xeex ak Ama Dia jëm koo chargé ay coups yum attanul ci làmb ji mais nag dafa am nu mu war a xeexee mooy daf ko war a cadré toog si ay tànkam xeex ak moom ndax Ama Dia dafa doon bër boo xam ne day songu te dafa mën a bëre bu songee day jeexal làmbam moo tax ñammi ba mu xeexee ak Ama Dia xeexub respecté ma ki may bëreel comme lam ko doon wax ci signature bi naan ko ay sax a nekk ci sa bopp bi dafa mel ne loolu la ñëwaale tey naan ko ay maay dindi sax yi moom nag da doon dindi sax far ñu defal koy sax dafa doon dindi sax far ñu defal ko ay sax mu mel ni tey ñoom ñaar ñëpp kii Grand Yoff gunge na ko kii tamit ñi nga xam ne mooy waa Yëmbal gunge nañ ko Ama Dia fan la jëm waaw Ama Dia ay adversaire am a ngi ci làmb ji mais en tout cas ku koy jël na nga waaj te xam ne mbër ngay bëreel bëre woo comédien Ama Dia mbër la de lii topp mbër a koy topp ba pare ginnaawu mbër la yor caaxaanul de Ama Dia day làmb ku koy jël na nga xam ne mbër kaamil ngay bëri ba noppi lekkoon naa beneen avance ci diggante ma buuse ko ca bëratu la nelaw de waaw buus wax nga dëgg combat boobu yàquwul de combat boobu dañ doon xaar bii jàll man laaj naa ko mu ne ma dañuy xaar combat bi jàll ñu régulariser ko ndax CNG mënuñ faa régulariser no sax ñaari combat te combat boobu le 26 avril la kon digganteem ak buuse ko fa lañ jëm le 26 avril buuse ko bay boo ko waaj te xam ne combat nga am kii ngay bëreel nekkul ay como de Ama Dia mbër la te dafa mën a bëre Ama Dia mbër la buuse ko mën nga waaj ñammi mbooloo mi ko indi tey bettu la mbooloo mi mu indi tey waaw bett na ma nag Grand Yoff gépp andi ko waa Grand Yoff yëpp génn waaye Grand Yoff tey neex la wuñ de waaw ñetti defet la noonu ñetti defet lañ tegale tey kay da waa Grand Yoff dañoo daanoo ba sonn rek te fan yii sax la Grand Yoff neex la wut fan yii dañuy lëng rek fan yii lamb yi fi jàll nii Grand Yoff dañuy lëng rek xaw ma lan la nag ñu ngi lëng rek di dem tey moom neex la wut ñetti defet seen beneen booy bi labaa waaw Laba moo yàq làmbam ba pare ñëw fii di aalo moom moo respecté wul adversaire am ñëw di bëre koo xam te ni yow da nga entraîné mu entraîné mu doon daanaan nga ñëw bokku ne dama lay duma daan la faalewu ma la xooluma loo andi xooluma looy def li may def laa lijjanti parce que adversaire boo ko amee da nga koy respecté
mais booy bi li mu bëri tegu ko fenn de. tegu ko fenn ba pare ñëw di nu sëfal. danoo moom. waaw ba pare ñëw di tàkk suñ kaw. naan xaw ma la nag la ñun luñ ko def. moom moo dem bëri bu baaxul ñu daan ko kay mu daanu ak daanoom ñun suñ yoon nekku ci. waaw. mu mel ni tey journée bi loolu la woon Ama Dia daan na ki nga xam ne mooy ñammi jël bu rëy ñammi ci biir bëre ci nga daanu da nga dem defar jiwaat Ama Dia félicitation nee naa la feeg nit ñi respecté wul la ci làmb duñ la daan ku la respecté wul ci làmb du la daan ndax gis ngeen tey combat bu rëy bi mu fi bëre waa yëmbal yëpp gunge ko nag gis naa fi ñoom Cité 205 gis naa fi ñu baree dana ñëw ci Sénégal démb football na jom daanaan démb Sénégal football na daal di 3-1 Soudan njëkkoon noo dugal nag bi nu Soudan njëkkee dugal tiitoon nañ mais après jëlee nañ ko Mali football ci ngoon gi gis nga exploit bi mu def jël rouge 28e minute daal di gagné match bi ñu war a am Mali d'abord prestation Sénégal démb ñuy doog a ñëw ci Mali. waaw Sénégal nag ñi ngi football mi ngi neex affaire yi mi ngi amélioré mi ngi dem chaque jour rek défaut yi ñuy am ci match yi à chaque fois bu ñëwaatee dañuy gis ne loolu dañ na bu ñuy critiquer waat leneen la ñuy critiquer mais sénégalais nañ xam ne équipe bii suñu équipe la ñun ñëpp ko bokk. dëgg la ñun li xamal lañ bëgg. muy gañ ku nekk am nga joueur ci équipe bi mais sa joueur bu suyewul bu jouewul te équipe bi di dox baax na mais dañuy jël benn nit naan ay kii mérité wul lii wala kii joué moom mérité toog baax moom mi toog baax moom mérité joué ndeyam da ko gën a liggéey wala lan la performance la ci kaan lañ nekk kaan bi 7 match la ku fi nekkul ci forme da ngay toog xaar ñu ndax amuñu temps di may chance kenn amuñu temps di may benn joueur chance pour mu def performance ndax joueur boo fi may chance pour mu def performance bu ñàkkee match bi dañuy ñibbi si. dëgg la mais xale jërëmi ci jéeri ngoone bokk. Ibrahima Mbaye. waaw nee nañ géwal la de ci ñun la bokk loolu nag moom dama ciy kontaan heure bu duggee def exploit. taf ngeen ko ci seen bopp de. waa ci ñun la bokk nag. Ibrahima Mbaye jërëmi ci ngoone la bokk ngir ñaa nga daag géwal yaa nga nag te koo ci laaj maalaw bi Sambay maama. genn mbay rek am ci réew. waaw dama ne foofu la bokk jom daanaan Ibrahima Mbaye heure bu duggee day def exploit waxal ci loolu. Ibrahima Mbaye maa ngi dégg nag sénégalais yi naan nay départ fi muy dugg baax na ñam naa ko neex na ba naa ko amul fenn nan ko bàyyi heure bi dugg day fekk latéraux yi mu fa fekk day fekk ñu noyé day dugg rek def dara démb latéral bi bokkoon ak Ibrahima Mbaye côté kooku démb comme jiitu ci versaire yi doo naan xam naa ne sonn na de kon nag Ibrahima Mbaye nañ ko bàyyi muy dugg deuxième mi-temps bu ñëwee fekk latéral yi sonn mu ñëw doggali leen première mi-temps mu teg la mu daan teg Pape Thiaw lu mu teg baax na course bu mag la entraîneur bu mag la te yàgg naa côté waaye waaw entraîneur bu mag la yàgg naa yor suñu équipe yu ndey ba ak si équipe A te moom dëgërul bopp waaw dëgërul bopp daa am ko dëgëroon bopp Pape Thiaw daal dëgërul bopp ñu war a am Mali démb nag am na sëriñ boo xam ni daf ni ma Sénégal du jël bii ni ma gañ te du encaissé loolu la ma wax 7e minute Soudan dugal damaa jommi sëriñ si tamit Fallou sëriñ si ci internet bi duñ ñu dimbali ngir dëgg yàlla ñu may ñu jàmm 99% yi ci internet bi xamuñu dara nañ ñu dimbali gis nga yàlla ay mbiram maanaam la gis nga lu valable pour ñëpp da koy xamal ñëpp am na ay nitam yoo xam daf leen di seppi xamal leen lu ñëwagul am na ci ay nitam yaa ngi dégg mais képp koo xam ne yaa ngi génn ci internet bi naan lii mooy xew bokkut lu mu xam man de dane ma Sénégal du jël bi 7e minute dañuy soob rek ma woo ko mara yi laa wax ak courtier mara yi ci dëkk bi ku nekk taxaw naan sama góor gi ci ruq bi dañuy soob rek ab lobby lañ yor kenn newul ci ruq bi ay mara yu bari lañ yor bu ñu génnee naan sama góor gi ci ruq bi léegi boo leen contacter kii fay lañ lay booleel kiñ fekk muy fay moment boobu noonu moom lañ lay booleel boo ñëwee fay ko mu yóbbu la ci mara bu demee nga fay mara ba fayaat ko nañ génn ci caaxaan yi ñu nekk gis nga ñaan lu ku ko bëgg da ngay dugg ci àll bi nga ñaan lu ji mais sëriñ si ci TikTok bi kuñ nax yaa sànni sa xaalis te benn affaire nag naa ko wax gis nga sëriñ si arnaqué nit ñi di leen surtout moodu yi di jël seen xaalis ba pare bloqué leen bëri na ay capture Wave yu ñu ma envoyé ak ay audio wu sëriñ ñoo xam ne seen sëriñ yi dañuy lekk seen xaalis ba pare bloqué leen wala bu ñu leen di woo duñ leen loolu nag li jàll nag moom maye naa ko mais lii ñëw maanaam bu fi arnaqué nit lekk xaalisam ba pare bloqué ko wala mu lay woon nangoo ko jël bis bu ma envoyé audio yi ak capture Wave bi dinaa ko teg ci internet bi ñëpp gis ko dinaa ko gis ñëpp teg ko dinaa ko teg ñëpp gis ko nañ bàyyi caaxaan yi ku bëgg xaalis da ngay liggéey Fallou xaalis boo ko bëggee da nga koy liggéey waaye bëgg nekk ci internet bi di dóor rek di teg ay deal naan sëñ diw laata aw tur sax bu ñu la ko doon adat loo mënoo koo adat
ku ci jug sol sab grand boobu di rangale say guraak say béjjën di ci sotti soow di nax nit ñi nañ bàyyi caaxaan yi ñi mën a ñaan nañ ñaan ñi mënta ñaan ñu dem toog amoon na sëriñ si dañ leen a waroon a woo testé leen dajal leen bañ ñëw testé leen ñu def concours ñu xool ku nekk li nga mën ñu testé la ba nga mën ko ñu jox la autorisation nga koy def ku mënut bañ koo def ndax kenn xëyu tijji sa hôpital nan damay faj te jàngoo faj defoo dara xëy rek tijji sa hôpital nan damay faj nit ñi ñëw nga leen di piquer defoo ko moog leen ak ñoo yem ay sunguf dañuy jël ay sunguf di ko jaxase di ko jox nit ñi xamuñ poson la xamuñ lu mu doon naan leen te xamuñ mën nga koo naan sax jële ci feebar wala nga naan ko dee te ñoom moom mi la koy jox xamu ci dara moom na am xaalis rek ay caaxaan la nañ génn ci seen caaxaan yi ku ci am xam-xam te xam ne am nga xam-xam mën ngaa ñaan waaye sëriñ si nga xam ne yow da ngay ñëw fii dajeekub sëriñ fii ci stade bi naan la kaay vidéo ma bu njëkk ci sëriñ nga daan dem naan ko bindal ma bàyyi rek nit ñi xam ma waaye sëriñ bi naan la kaay vidéo ma pour ñu xam waaw pour ñu xam ma xam ne kooku du sëriñ day caaxaan yéen sénégalais yi yeewu leen ngeen xàmmee ñi naxe ak sëriñ si xàmmee leen ñi naxe ak sëriñ si ñii ci internet bi nii di ñii ci internet bi di teg ay pexe xàmmee leen gis nga ñi fiy génn di wax ñëpp kenn du ci jël ay engagement bu làmb jub see ne diw day daan wala kenn du jël ay engagement am ne Sénégal score temps lay dóor te gis nga ñi naan diw day daan ku ci wax 4 combats dina dem vaar benn yoon gis nga làmb man bu ma toogoon samp ne sëriñ laa làmb bu amee ma taxaw ne diway daan 4 combats yu ma wax dinaa ci am 3 victoire loolu leer na ma làmb diway daan loolu du xam-xam waa analyse diway daan loolu du xam-xam dafay yomb nit ñi nañu yeewu te xamee ñi am xam-xam ak ñi teg xel de gis nga ay wax bul ko déglu rek gëm ko ay wax boo ko déggee da nga koy analyser xam nit ki fa muy waxee waaw ñu ci bëri dañuy naxante rek maara fii ñi ci TikTok bi nii ñi ci ëpp dañuy naxante ci ay caaxaan rek lañ nekk te loolu nag dafay jug de man damaa ñëw taxaw pour xeex ko ñi ci nekk ci internet bi di arnaquer nit ñi di lekk seen xaalis te defuñu leen dara lu baax man damaa samp pour xeex ko ak ñiy wër naan sama góor gi ci roq bi buñ demee encaissé xaalisu nit ñi di leen jox ay maara yoo xam ne xamuñ dara buñ demee maara boobu fayaat leen loolu tamit dafay jug kuñ fi arnaquer te buñ ma joxee audio yi ak capture yi dinaa ko teg ci internet bi maa ngi kontaane waaw sëñ Fall maa ngi bég ci yow di la kontaane bu baax a baax a baax sama boy bi nag dafa am combat Thiatou La Mboté Mboy Diagne Thiatou La Mboté dafa am combat le 9 février Badiane Mato moo tëgg loolu fii ci arène nationale bi Mboy Diagne Thiatou La Mboté ñun ñoo ngi sa ginnaaw dinañ def leen war a def lépp incha allah yow ndam rek incha allah boo xalaat dara rëg-rëg ngay dajeel waaye combat bu neex la mais en tout cas préparé votre satisfaction notre credo ma jox la nga compte nga tàggoo ma tëj li may waxat mooy le 11 février le 11 janvier Méta Production moo woote fii si diggante ki nga xamante ni moom mooy réparé ak ki nga xam ne mooy Loso ak Loso mu nekk combat bu mag combat bu ñëpp di xaar mu tëgg ci nag ay grand combat yu bëri nag combat boo ci sepp rek ne grand combat la kon nag nañ ko waaj bu baax a baax le 11 janvier fii ci arène nationale ak Méta Production incha allah jaa ngeen jëf jaajëf kontaan nan Aïdara Mbacke Niass moo nekkoon ci cadre bi bégg nañ ci yow kontaan nañ ci yow Aïdara mu nongoloo moo ni mënoo rëy ba gën a rëy fi nga juddoo waaye mënoo riis ba gën a riis fi nga juddoo Aïdara nekkoon ci caméra bi moo sor mooy Sénégal bi bégg naa ci yow kontaan naa ci yow jaajëf